nañ ko ko sant bu baax jigéen ay campagne manager kii ma Basiru Ndaw ko sa Musa Naar uyul balam la gaañ
there's a record of it. In case you send a letter to Ajah Maimuna, National Government Mobilizer, we can trace it. The record of it is evident. It was national president. Yes, that's the
this building and all the offices here. May the Archangel Michael intercede for all those who will be using this office. In the service of the Republic, may the militants and sympathizers of the National People's Party receive God's favor and grace. May the star of success lead the NPP to its destiny. May the star of fruitfulness make the NPP a blessing to others. May we continue to receive the peace of God forever, today and forevermore. We ask this through Christ our Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Party leader of the National People's Party, His Excellency President Adama Barrow. Your Excellency Mr. President. Your Excellency Mr. President. We are proud of you. Her Excellency Lenny Sarkambalo Barrow. Her Excellency Lenny Sarkambalo Barrow. Her Excellency Mr. President. Second Deputy National President. Honorable Alhaji Suku Sinale. The entire National Executive of the NPP. The entire cabinet ministers, executive coordinator and staff of KM, executive coordinator, regional chairman, NPP, KM, and all regional chairmen, regional chairman with the KMC and regional chairman, national women mobilizer, Ajay Kumai Panapalle, and all the women of the Gambia. National women mobilizer, Ajay Kumai Panapalle, and Panapalle. Campaign manager Lamin Cham and all the politicians of all the province. Campaign manager Lamin Cham and the politicians of all the province. All the party leaders will invite Mohammed they are in present. Then I let to the Kenda from Japan. Any party coming on the Alpha, the one that they are Sultan the party here, Nico Pastor de Familan, Imam of Banul, and also Imam Mohammed Al-Minture, and all Imam Tufinega, who Gambia Supreme Islamic Council, and Imam Ibn Balerani. Imam Martin de Banul, President Gambia Supreme Islamic Council, and Ibn Imam and Imam Abdullah Gambia Christian Council, Bishop of Banul, and all the Christians of Balerani. Gambia Christian Council, and Council of Christianity,
Your Excellency, Mr. President, our regional executive, constituency chairman, constituency executive, members of the National Assembly, they are part of the National Executive. Elected ward councillors, lady councillors, Falai Bane and Council of Elders, Yusuf Tunkara and NPP student wing, members of presidential advisors, chief of staff, chief of protocol officers, NPP officers, NPP accompanies, Union parties and chiefs, all the alcalos, the National Assembly members of Kundum, all elders, women, youth of Kundum, Tekadori, Sikuri, Alani, Kite, Jaliba Kuyate and Mrs. Yancy, Jaliba Kuyate and Najalingara, the Director of Press and Public Relations at Tonasia, Director of Press, Public Relations and Kawasafalate, Kemba Mohammed Yancy, Situri Secretary General and the Party Leader, the Secretary General Toyala, His Excellency President Arabaro, His Excellency President Arabaro, Situri our National President of Bible Project, Mulena Dala Kune Kandile Conservatory, Honorable Deputy Speaker Sidi Jai, Momona Ayale Punya Kotoka, Substaff Systemic, Administrative Secretary CDC and the staff, Your Excellency, and then the Ambassador of Turkey. Your Excellency, Turkey Bangora Ambassador of Your Excellency, welcome to this service. Turkey Bangora Ambassador. Your Excellency, our Imperial Contractor, Sheikh Omar Chico, ak liggéey katam yi yëpp mënu leen a nuyu mais maa ñëw ak délégation from Sénégal ñoom ñëppal fi fu may daanele ku ni ñu ne sama nandaa la Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا
خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العظيم. Your Excellency, we recognize Alhaji Sidi Dem, Capital Flag. Topical flag Alhaji Sidi Dem, we recognize Mohammed Kutakula, Mr. Lamin Sao. Lamin Sao from Katamabad, we have the program in the Kutakula. So they there was a new before the home was concerned. Thank you, Kumar Boy, and the Ming Commandant. Denako inalkalo afunu bundum alkaliba momlay o munyum kalkal sina luntawul bisala bundunya ale welcome on his behalf kose ko kanade wala binadi am alkalo to ya ka bundunya se patemalka alkal kunna wala mati bundunya atelem alkalo domani adal fa kalo be lori tek alkali bi mu dem gëna bu sante yalla julli sante bi tedde bi waxtanam du sori ngir kontante bu mam rek Your Excellency President Barrow, gërëm nañ la sant nañ la tatagal nañ la wàccale sa wàccuwaay. mu ne moom depuis bu mu juddoo message yàlla tey ak magaayam fu mu toll nit dañ ko jëf ci wàllu politique si biir réew mi musu koo teg woon. Your Excellency liggéey bu rafet boo dem biir Bundung fii moo am Bundung sutura alkali bi ñu lay gërëm di la sant. suñu yoon yëpp defar nga yemal. mu ne nit nag su la defaree lu baax. waaye soo ko mënut a fayee nga gërëm ko sant ko. Your Excellency sa mbir tey biir Bundung du mel si loxo tey. mu ne suñ la jàppee woon benn loxo te yokk na si juróom fukki loxo ñu ngi lay jàpp nag gën a dëgër. parce que président Barrow ñun Bundung dañ la woon yow yaa ngi feeñal àdduna bi yëpp. mu ne Bundung fii soo seetlee tey fii NPP bi ñeenti gouvernement fi nekk. loolu kenn mënu koo lim. loolu nag pour mu neex la pour waa Bundung. mu ne loolu nag kenn warul ko kenn deful ko. mu ne ñu ñëw Excellency président Barrow. ñun waa Bundung gërëm nañ leen ca sant la. yow Bundung fii lépp ba doon fi buuba nañ la ko defal. mu ne ko alkaram bu doon ko sa alkaro yi. mu ne bés bu doon ci fii dem na ba ci moom normal ko jox ko mu ñëw wax ko mu ne ko président Barrow biir Bundung fii lépp la fu nga mën naa la ko jox. ni kat na ngi ni ma si yaakaaroon démb yaakaar moom bu yaakaar bu tasu de gis naa ko si tey. mu ne nit ñi fi nekk tey fii kenn mënu ko lim. waaye loolu yëpp si biir Bundung la. yow ñëpp ñaar ñii ko wax ma président Barrow.
mu ne fii lay man suma wax parce que moom kii diwaan fu mu toll nii su kontaanee bu baax balaa moo wax ne naka si du loolu. ñun gërëm nañ la sant nañ la ne yaakaar nañ la man naka laa gërëm. tey ñu naan nañ fekk mu am biir bu ndëm fii. Alboury bu ndëm ko lan ko dina la jaalooye. nga tey fii bëri na nit lool. su ñu nee dañoo guddee wax bi rek dañoo gën a guddee fii. waaye ñu baro suñu mundum fii yow baro. ñun gërëm nañ la sant nañ la. sa liggéey yu baax yi. mu ne nit ki de soo amee teraanga am nga dañ ko liggéey. mu ne teraanga am na rek képp ku ma xam dañ ko liggéey. Baro liggéey kan la te dafa ku la parti kan nga si kaw Alboury. alkaali bi mu def fii lay war a am mi ngi leen bëri trop jërë ngeen jëf. mu ne mu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. ak mu ne ko daal alkaali yooyu bu mu nangu woon. ala alkaali yooyu ku ma kenn déparé fu ma seet tan borom jërë nga jërëjëf alkaali. jërëjëf alkaali. ba léegi dana continuer sama programme. ako hani min ɓe tentena programme o la former ministre honorable Ousmane Ba mum fe ako former ministre honorable Ousmane Ba fana ɓe ɗono regional governor honorable Ousmane Ba mum fe ko siara regional governor Ousmane Ba siara nabiya executive coordinator ke e mum fe executive coordinator kala siara nabiya all regional governors ani regional governor ko wano
ani tolma satano an wolu bi den mi sañu siata do taarix bi mënu cee wax dara waaye am na ñu fi mag fi mën a wax lu rëy o yaano na ko ko di patene na man suñu ñu kebara ko kebaro mi ngene ko tay ñoo xam ne ni amul benn parti politique bu mos a sos ci réew mi bu def liggéey bu day nii mino sabu an faade soro mi yaano ko hakkilo yirwana ay faamo soro ay londo soro li waral loolu dañu am njiiti parti bu jiite réew mi nga xam ne ni dafa am gis-gis am pas-pas am yéene bu yaatu wala ko tande jambi looloo tax ñu egsi ci tey to journaliste wol bi ñaan mu ne bi nekkati xibaar yi ñu ngi fi ko ngana kacake nasara kawal do monde mu ne foog ñu wax ci nasaraan tuuti ko ñandimbe kaca commença waaye balaa maa commencé suma wax na alfakula mi yaano ko ñande tara feña ñaari kilifa yoo xam ne nii dañ waroon a fekkee bés bi fii tey ñu man taraña femo sabu ko año ka nekkuñ fii li ko waral mooy nañ am ay soxla mi kala national president memo by force goña mooy suñ papa national président bu parti bi di Alhaji Dembo Baye Fos Boña be tama soro ka wala na man taraña bi dafa nekk ci réew mi dafa tukki moo tax nekkul fi tey force deputy national president Dr. Demba Sabali Force Deputy National President Honorable Minister Dr. Demba Sabali akone be tama soro ka wala na man taraña bi moom itam dafa tukki moo tax teewee wut jotaay bi tey sa kaca kale nasara kaw mu ne nañu dugg ci angale wax ak angale Your Excellency President Adama Barrow mu ne Your Excellency President Adama Barrow honorable ministers Honorable Ministers party executive members Party Executive Members supporters supporters yi parti bi distinguished guests kilifa yi fi teew members of the diplomatic corps ñi fi toogal seeni réew ladies and gentlemen góor ak jigéen assalamu alaikum mu ne assalaamu aleykum it gives me immense pride and honor to stand before you today mu ne am naa mbégte ak kontaante pour taxaw fii tey on this historical occasion ci bési taarix bu rëy bii ñu leen taarix lu baara bii we as we officially open the national headquarters of the National People's Party gannaaw nañ ñëw teewee pour daloo li nga xam ne nii mooy bureau parti bu mag bi gannaaw maa bee jomborooke parti wala bureau la jàng our political home ñi yàlla ko wala mun na politique yi bundaati fi nga xam ne nii mooy suñu maakaani politique ci parti bi our base of operation lii place bi nga xam ne nii fii la ñoo defee suñu liggéey politique janne mu dulaati mel na politique o doo ko kela jàng the symbol of our continuous transformation aɗum taman serola mi yalon ko ɗoɓe tanten kanne kanna yirwa falindirol nirol tamandi kañ this multi-million-dollar facility is not just a structure of concrete walls and classes yimɓe ñimaɓa mi yalon ko dala si million jamago walla ɗoƴe amanke concrete kol ni weeri ñimaji ani petru ñima place bi nga xam ne nii moom lañ sampa ni dépassé ay million de dollars yu bari nekku rek ay brique ak ay concrete ak ay weer ak peinture yu rafet it is a symbol of vision dafa nekk gis-gis la ñi gërawleeroo discipline ak itam kuroo ak teggin progress ak jël kanam ani ngir waa under the wise leadership of Excellency President Adama Barrow ci xereñteefu njiiti réew mi His Excellency President Adama Barrow President Adama Barrow la ñaato kaya kanan kaya ñu koto we have defined national politics and this national headquarters ubbi nañ nag ay politique yi doxalin ci réew mi ci li nga xam ne nii moom lañ def ci bureau bi fii na politique o tamandiro a miran ñaa londi banko kanne tuma mi nañi bureau du sabatina along with our regional bureaus across eight regions woni na tundo to bureau côté mon minu yelata je tundu seyol ɓeeto bokka ci ak yenene juróom-ñetti gox yi nekk ci réew mi parti bi bureau yi foofu bi it is a proof of our transformation lii dafa biral li nga xam ne nii moo di taxawaay suppali bi ñoo doxal ñi ay ni lankene ma anin ka dankene andi wala mu tama ne doo yërëmandiroo ti politique wala garo today every MPP supporter has a home in their region bi NPP parti ndigol be ye sabatula wala ye official total ina tundo ko tay képp ku nekk doomi parti NPP am nga makkaat ci tundo bi nga nekkee the place where we can gather di place boo xam ne nii foofu ngeen a daje du laa mi yàlla ko albe benn jeele to
place where we can plan. Plan ñu jàngee fa nga karam keje politique adi fana nga wuli ka men politique wala ñu jóg màgga ci taxawaay politique from Basse to Banjul commencé ko Basse be Banjul the presence of our political regional bureaus fi nga xam ne nii moo nekk suñu ay regional bureau yi seen màggat fii has energized our grassroots politics when tundo kan santo to political la kolu bombandire hegaral na taxawaay suñu doxalin politique ci biir réew mi increase our inclusivity te lii dafa boole ñëpp ñi ay moomele kafundi and deepen our community connection adum fanan ay lafaro ke bakele nafuta ñoomola ni wol tema dafa gën a yaatal suñu jokkoo ak askan bi ci gox goxaan this had to stand not only for its elegance and modernization lii nekk dara mooy mbir moo xam ne dañ ko indi perle yu bees ñu taxawal ci réew mi fii but it's also accessible waaye dafa nekk bunta yoo xam ne nit mën na faa dem dinkiraal leen moon dina ko sa fara mooge we make so persons with disability are not left behind pour kaaje ko hani na baani won min yaalon ko lañu tolem bi moom won fanate tula ko man ñi nga xam ne ni sa way télé yi lañ ñoom itam dinañ ci gis seen bopp our venue is accessible, inclusive, and equipped with the latest technology, including biometric digital time attendance. Lii léegi sampani ci political bureau yi ne dafa ànd ak jamono bi nga xam ne ni sa am na machine yoo xam ne nii ku fa dugga pour ñëw liggéey waxtu ba mu marqué ko ani jaman labam yoroo l'état la ñoo la mi yàlla ko ani doo kulaal mi nu be ñi bureau to nii futa dajee indu dajee waato min na masuma sa safi a yitandi koy bi gan all of this would have been possible without the dedication of our party staff. You know, the Keno and the other working on the Pomon, and local party market. You know, the Mona second, you only got your party in the town. We want to recognize our team. And we can act yellow, you can see the Kati, and after we are saying the Gokula, the Lojana, the Secretariat, Bureau of Secretary Tamanika, Secretariat, the regional officers. Every worker across the jobs. With the hard work, loyalty, and daily sacrifice. You are the unsung heroes of the National People's Party. yena nekk jàmbaar fàkkate yi nga xam ne ni kenn du leen fàtte alto lem jatamuta jatoti mi be patio kono ni yalo ko Allah baro molte ni nala Your Excellency, distinguished guests, allow me to use this occasion anin so ñimbe mo ñaasiola melen ma ci jotaay bi to announce the launch of the political magazine pour nag ñu daloo magazine di xibaari kayit boo xam ne ni bu parti bi la pour parti yi nag xibaar kayito do ka fay ko political magazine na jomboja this publication yi kibar kayto mi ngaliaje jang is designed to document and highlight the tremendous achievement of the government under the leadership of Adama Cairo Barrow lim wone ci téré bi li ci binda woni liggéey yu sella yu baax yu ñëri yo xamné ni His Excellency President Adama Barrow defal na ko askani réew mi ay minu yitandi jam wolem donc soobeti donc ñumal donc ñontagol ni yalon ko ni ñaato ko président Adama Barrow yaake mo le banko kanjal safer la le wone ke kitabo to wone be ni to showcase the impactful programs initiated by the MPP government kaaje programme soobel min na faso to mo le MPP Masakunda min naati ala banko di wone pour sambaday ak wone liggéey yu am solo yi nga xam ne ni am nañ njëriñ ci askan bi nga xam ne ni parti bi indi nañ ko ci réew mi it is both a source of pride, a platform for truth. A powerful tool to engage our supporters. To inform the public. And to counter misinformation. What is
I will continue working with our dynamic team to roll out our transformation agenda. Modernize our operations. To empower our regions. And to nurture our leaders who will carry the torch of this great party. We are not just a party. NPP manque parti de mat. NPP du parti We are a movement and we are here to stay. ñun ay mbootaay la boo xam ne nii dañoo dox di yëngal di def loo xam ne nii ñeneen defuñ ko loolu bu kafoole ti mi yaalon ko tamandi la lemalu ɓe kuuɗen tamandi la min yaalon ko aɓe munen jijandi la yirwala kaba To work with NPP, wate NPP ñaato ɗon pour NPP ca kanam to work with the Gambia. Gambia ca kanam Gambia ñaato ɗoro Thank you. ala baraka jërëjëf May God continue to guide us. yal nañu yàlla continuer alamale Thank you very much, Admin Secretary. jërëjëf admin secretary Your Excellency, ako président am nañ fi UDP GDC cross capitals. nga UDP GDC South Nasu Minunaka am nañ fi over 150 GDC. mo misal kelen ganti min ko GDC am nañ 200 from the UDP. mo kelen fula so ko UDP waaye ko GDC si musu leen boole télé ni ñaato kaya wala musu leen on fude waaye ko nag ku xaale ko na jomante moom moo télé nga UDP. min be UDP wolle ñaato tànku leen kay tànku leen kay. dina di leen mën a tànte. may mo balle la ñaato moo woteel kay. wala ni kacata leen wax ku ko UDP. fo ni mol so na ki kafuda na NPP moo leen ngay taal. ali so yero National Women Mobilizer. moom moo liggéey ci Beli ak tey. may mën a bande. moom moo tax ba ñëpp tamit soxna Sobi. kon may mën a bande ñu ngi lay gërëm. léegi danañ bëgg a ñëpp toog. ñu bàyyi ñii ñu taxaw fu ñu taxaw foofu. ñu jàkkaarloo ak His Excellency the President. Your Excellency, the Turkish ambassador, I salute you. Your Excellency, the Turkish ambassador is my personal friend. He's somebody who loves the Gambia very well. Naman kay may muna bande di kan PPBFC.
may mu ne man ne du si President Adama Barrow, Secretary General, NCR, honorable ministers, members of the diplomatic corps, at this historic moment, the official opening of the National People's Party headquarters, and the launching of the political magazine. This magazine is not just a publication. It is a reflection of remarkable journey. Our nation continues to embark upon the visionary leadership of His Excellency President Adama Barrow. Political magazine is a carefully crafted embodiment of national progress. Thoughtful innovation, and the undeniable achievements that define this era of progressive leadership. One of the ideas that is of the National People's Party. This magazine represents a clear commitment to transparency. Communication, and above all, service to the people of the Gambia. It is designed to bring government development efforts. Not as lofty statements, but as dynamic stories of change. Straight to the concept of Gambian autonomous regions. Respected dignitaries, ladies and gentlemen, under the President Barrow's administration, the Gambia has made a great stride in infrastructure. Governance, health, among others.
voice and visibility that rightfully deserve. Burka kuma kama yidni ani ndiroke wolsa je ya moy mimbe keri pour the police and family help. To all my colleagues, Sama mbokk yépp ak sama andalo the communication professionals and editorial team, amna ni ñoo cambar bi yépp bi ko bindé ci kitabo be sa feka yitandi who are from diligently on this maiden edition, bindé yana ko e kata kulun deke ni sa fer forum bi fitira I commend Your Excellency for creativity, na tettuake Allah miran ni mala ma ngena gërëm ci seen xereñteef your commitment and above all, ak your itam passion. seen taxawaay ak seen dëggu Allah loo ñaa kenn wala ane baaro mi As you come to the first edition today, mayni ɓe min nam ko safere forum ɓe min rankenema mbimo jelɓeni ɓinda mi ñoo wone fii we do so much more pride and purpose. ñu ko def ak itam len wet ak yokk ak Thank you. mu ne jërë ngeen jëf Thank you very much. jërëjëf léegi danañ continuer dinaa ko regional chairman NPP bu Wara Alhaji Boubacar. Alhaji Boubou Dramé regional chairman bu Mbotam Your Excellency, Your Excellency Honorable Ken Followers, People Minister, honorable Ken Followers, former Fisheries Secretary mu ngi recognize tamit Njiin Baro, ñiin maam Seyden Mali Afanam Bian mu ngi lay gërëm bu baax a baax. ñiin jërëjëf ñu laa sant be gay daba Alhaji Boubacar, Alhaji Boubou Dramé URA mu ne dinaa fi faata Alhaji Kidom Ba, Fama rak Samba Diawara Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. الحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين Allah cika ne da ke balle. ولنا تنترو كونا Muna sanar da mu ne kama. سيسالي كيلاما Muna presa kuni. سيبانكونا بريسيدنت كونتو Presa kana baro. مكتا بريسيدنت ادم بارو Wa mini. مي كونتونا Lekire. بيدي Aw ko ton. افانا دوتا نومال كونو Ko ton le. نومال مليانو Asayele. ادي سافيلا Bara. وجه توتولا مو Presa baro. بريسيدنت بارو Kena na fakkan. كمي يام في سمبوتا Ada jamane kesaya. يا بانكو ني بيري ياي Jamu. اندي امتا So anda. مول فنان دي امتا Wa ni honda ko kebi. benana domandi fola woto Ko ko tara mi hela. tanni be fudala je Wala ni. c'est content président Wala jamu ni. ni ngeen ta content do Wala jamane kesaya. am taw nga kafo bele kon Wala delegation kala ni wara. ni delegation men ko tay waran banko ka Wala jamu. ngal fana be content Wala ni wara. mo mo ko tay wara Regional committee. regional committee District committee. district committee Ward committee. ward committee Village committee. village committee Wala kale. mo mo ngal be content Wala kale ka ta on ko. ni ya ta tol fola Kamu na ba. ya mo le babu Wala ku ta. ala ta ko le fo Ni ka kanne. sarmule kam fo sarmule samoy afon ani men ya sarmule kam fana moy President Barrow. president adama barrow Anda jure. salon de tel wata yowarande kanaja tel sewota tel sewota tel sewota ba Mando sewan. mune tel sewondi Mando kontan. mune en kontani Mando nahani. mune en kontani Yamme nyangi te wara. ti wala sakana yowara Wala man. aya fenke Sala man ka. mone na make kambe bakko Kan ka wara. aya bara barka Ko ni wara. baron ni bara Regional governor. regional governor Rangu samba ba. honorable sambaba Moye kita. amatel sotono Ko wala ni wara. ci bane data yowara bakko ka Ko ni wara lo kita. mulo dol men la ngoro sono ciwo Ati wala. bara ko dadata Anda ko bosita. asafa la boss yo Ko ni na haye. membe atata mo la tibe santol Akenda ni ko be ko. foyo e ko men tiya Aso amna ke. isalo isila ile lo distarike Kande se wala pe na ni wala. mo tawro la ne wala ko tay wara ni data 2016. 2016 President Barrow. president baro Kena
Gambia ko la hajo men nenna ya personne ko ye dani wala la yake Gambia ko la fa hanin ko isula tam ne la no personne baro ila o ya ko o mo ne ma fa sokko dina o mo ne ma fa sokko diga o mo ma fa so samata ko cio sino karambo holo ya telefon ani kuram ay ñu kere ani sino e dani mu ñu la sangi sayo ko e dani min la na tar kema ya tan sangi lulo beke kambe ko yene kambe ko mo la keri tele na ta ko mu metti sa ko mo le amoy no mata wadi wara 2026 President Barrow ikeleka President Barrow ikuyimekele ala la ekele ala serena tambaka homo tay bono la je e kamo mekambi yakorna le londi kamala meka yakorna ibela fa korete wote jambe la tay yakorna londi korna ngimate yake imangi kuba kwanza yakorna lo mole kana bekana la korna ko Regional chairman, Erekasu, Mamane Cissé, MPP Lechat, Mohamed Cissé, passé Erekasu chairman, Regional campaign manager, Moro second vice chairman, Adama Jawara, Galbe Koto, Regional women mobilizer, Mama Touré, Malek Maramutala Wabarakatuh.